250 000 pour xar bi ah non client loolu cher na trop yow tamit da nga fàttali ne depuis 10 ans maa ngi jënd si yow. waaw loolu moom dëgg la c'est que année bi nag xar moo cher mais pour yow moom naa jotaat li mu ma dikkee rek duma si teg dara. booy gis nga waa jële nekk si côté njaltige bi. waaw gis naa ko. kii nag moo jëndoon tabaski daaw sa mag mu jëndoon tamit sa baay def na juróom benn at man moom alhamdulilah ba léegi maa goma mbote laa. ah client daal comme que noonu la demee xaaral ma jël mbote bi rek kon.